ñi ngi jëm ci sa troisième confrontation ak ki nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2 nee na première bi da ngeen ko joxe ba mu neex, deuxième bi nga jaay ko xelu mag daan ko, troisième bi nag nee na bu ko jaayaat xelu mag ndax xale màgg na. waaw d'abord li ñu njëkk a def mooy sant yàlla bu baax. di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu ñaari waajur yu mag. di nuyu kilifa diine yi. di nuyu kilifa aada yi. di nuyu Père Ali, di nuyu suñu doyen Kayre maître Kayre. waaw di nuyu suma gars yi jàmbaar maa di nuyu Masata. waaw di nuyu Lanjang di nuyu fi nekk yëpp. ak Père Gasson ku lim rek da ngay juum. waaw nee na acte 3 bi. acte 2 bi da nga koo naxoon. ba gitaar ko. waaw acte 3 bi nag nee na xale màgg na doo ko naxaat. waaw loolu moom ñu ñëpp ay xale ñëpp ay morom lañ rek fii mag ak xale amu fi ñëpp ay morom lañ dañoo bëri woon yàlla def ñu match nii ñu bëriwaat yàlla suñu borom yàlla mu dara tawul def ma daan ko. kon ñu ngi dajawaat dañuy ñaan yàlla suñu borom ndam rek. muy mbër moo xam mu xam la lool. waaw loolu la am la. et puis mu nekk combat bu nga xam ne dafa ñëw ci moment bu nga xam ne Eumeu dafa yoroon titre roi des arènes ñàkk ko am lu mu ameel waa Pikine parce que keroog waa Pikine ni nga ñàkkee da leen a métti nga war leen a fay bor sa diggante ak Lac de Guiers nekk premier combat après défaite boobu. waaw combat la bu ñu fonk parce que tout le temps lu may wax rek ni champion ñu ngi koy xam ci retouram. làmb la nag mais nag bés bu ñu fonk la. waaw bis bu ñu fonk la trop. waaw ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi dara tawul yàlla suñu borom yàlla ñu yàlla may ndam. mais bis bu ñu fonk la yaakaar naa ni wax tuuti jëf lu bëri moom moo ma jëg. waaw man wax mu néew ma ko noonu. waaw mais nag làmb la dinañ ko préparer ni ñu ko war a préparer li ci war a dinañ ko def. premier bi da ngeen match nul, deuxième bi nga guitare ko, troisième bi loo fas yéene. ñaan yàlla may ñu ndam rek li xew ci bis bi yàlla su ma rek ko xam. mais ñu ngi ñaan ndam te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. est-ce que mën nañu xaar combat bi gën a neex seen ñaar yi ngeen dépassé. waaw lu mën a nekk la. parce que nu ma déggee nu mu waxee yaakaar naa bu ko arbitre sifflé dina bëre de dina xeex dina bëre. ci nu mu waxee nag waaw jàpp naa ni. bon combat bi kon mu ko waxee rek li mu gën a bëgg ci àddunaam la combat bu mu yaa xamti woon la man maa ngi koy dégg fan yëpp tey tamit aussi dëggal na ko. waaw kon combat la rek combat la kon yeneen combat yi rek. waaw mais nag yàlla baax na ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam. waaw mais góor daal balaa kaay bi ñam ko te ñamante nañ 2 fois. waaw kon làmb la quoi nañ ko jàpp foofu rek. kon yab nga ko. non góor balaa kaay yëpp ñam ko la ñam nga ko ndax yab nga ko. yàlla baax na waaw nañu waajal rek. di woo sama mbokk joolaa yëpp waa Casamance yëpp. di woo tamit aussi sama mbokk séeréer faatu yëpp. di wax ni lamb yi seen lamb la. di woo waa Màkke Diané di woo waa Bogal waa Pikine moom combat bi seen combat la. di ñaan suma rakk yi fa nekk yëpp tam combat yàlla su borom may leen ndam. jërëjëf suma gars yi léegi dañuy jàll ci acte bi ñu bàyyi